Tanim TV Tanim TV nekk seen chaîne YouTube bu bees ñu jagleel ko wàllum xibaar lépp lu ngeen yittewoo ci ay xibaar moo xam société politique économie ba ci biti réew lépp Tanim TV dina leen ko jagleel wàllum diine it dina am ay émission yu am solo daw leen gaaw ngeen abonné wu ci chaîne YouTube Tanim TV Tanim TV yéen rekk la fi nekkar ngir ay xibaar yu wér te wóor. asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu mbokk yi ginnaaw sant yàlla ak julli ci yonentam bu tedd bi ñoo ngi leen di nuyu te di leen siyaare di leen baalu ak tey baal ak ñëpp di ñaan yàlla di defal jàmm fu nu mën a nekk. dellu sonneen seen jataay bi ñuy wax taxaw seetlu ñu di ko amale seen site bi ñuy wax Tanim TV Seydina moo nekk ci xarale gi ñu ngi nuyu Baye Modou Dieng Touba 28 Minam Dekko di nuyu Serigne Abdou Lahad Jaxate xalifa Serigne Cheikh Jaxate di ñaan sunu kàddu fekk ko ci jàmm. mbokk yi tey taxaw seetlu bi mi ngi jëm ci président Macky Sall ak nguuram gi ak xale yi day mel ni boo doon wax ne nguur yi fi mas a jaar yépp nguur gi nga xam ne xale yi gisuñu ci seen bopp mooy nguuru président Macky Sall gi xale yi gën a gisadi seen bopp ci nguur gi ci président Macky Sall la te président Macky Sall booy seet mooy président bi nga xam ne moo gën a doon xale ci président yi nga xam ne masoon nañ fee jaar moom dañuy wax ne après indépendance ci la gane àdduna ci la juddu kon xale la loolu li tax ma wax ko mooy président Macky Sall mi xam ngeen ne bi nu demee ci élection yi nga xam ne mooy élection yi ñu ko fale dëgg la moom mooy président boo xamante ni moom mag ñi xale yi ñëpp ñoo bokkandoo àndandoo fal ko ndax li waral benn bi mooy xale gi bi ci toppaat mooy danoo wax ne dafa yaru mag ñi liñ tànnoon ci moom mooy ku yaru la ku dal la ku teey la te it noonu la wax te yàlla la koo gisee la demee bu dee ci xale yi nag danoo gis ne président Macky Sall li nga xam ne xale yi ñu ngi koy suivre fi mu toll wala ñu ngi koy dund moom ci boppam xam na ci dara ndax boo demee 2021 bi nga xamee ne problème bu rëy boobu amoon na fi Sénégal te xale yi génnoon bi mu génnee discours bi mu njëkk a def dafa wax ne xale yi dégg naa seen message nga xam ne moom bi mu toogee ba jóge fi ba premier mandat ba deuxième mandat ci lay soog a wax na xale yi dégg naa seen message te boo xoolee am réew surtout Sénégal téeméer ak nit ñoo gis juróom-ñaar fukki ay xale lañ xale yooyu nag bu fekkee ne ñoom gisuñu seen bopp ci seen nguuru président Macky Sall benn bi dina dellu ci moom dina dellu ci ñi koy jàppale ndax ministre yoo xam mënoo leen a gis boo leen fale ay chef service wala nga defal leen ay directeur wala nangam au lieu ñu jël seeni nit yi dëkk wala dara comme tey par exemple ku mel ni Modou Diagne Fada boo demoon tey moo nekk directeur fan fi ñu toll gone Daaru Muxti yaag ñëpp ñu ci bari ñu ngi def ay semeur nga demaat ci yeneen kii daanaka noonu la demee tey boo xooloon tey ku mel ni ginnaaw bi nga xamee ne mi ngi sampaat gouvernement am di wax ne Amadou Ba pour mu def gouvernement bu gaaw boo xamante ni lim ci jublu mooy xale yi nanu am xëy xale yi nan am xëy nanu wàññu liaas bi nanu wàññi te président Macky Sall bi muy toog programme am bi taxoon ñu fal ko bokkoon na ci xale yi nan fexe ba am liggéey dinaa wutal xale yi liggéey jàpp naa ne jamono yooyu waxoon na sax ba wax ne dina wutal jigéen ñi amul jëkkër ne leen wutal jëkkër kon loolu day doon loo xamante ni bu ñu xoolee fi ñu toll li muy def effort comme tey lu mel ni bourse familiale mu jël ay bourse familiale def leen ko di leen jox 25000 yooyu dégg naa yokkaat na ko su ko muy 35000 mais bu xoolee ñooñu mu koy jox ay néew ju doole yooyu mu ne dafa am ci Sénégal ba tax muy jox lool ñooñu fi ñu toll seeni doom ñu ci bari jàngatunu ñi sëmër leen def ñi kiiwunu nga xam ne ñooñu bu jàppale woon seeni doom problème boobu muy jël ay 35000 ak 25000 ñooñu duñ ko aajowoo dina fekk seen doom am ci lu nu jàpp am condition yu ñu jàpp mais loolu amul xale yooyu seeni doom ñoo nekk ci problème yooyu ñoo koy dund. boo xoolee Ablaye Wade bi du koy fal xale yi ñoo ko fal Abdou Diouf jamono yooyu da daan wax naa Ablaye Wade ak nit ñi xale yi ñoo ko topp ba Ablaye Wade mujj ne leen xale yi màgg naan gis ngeen na xale yooyu ñoo am ci moom cofeel ba biñ ko fi jëlee ni leen kiyee gis ngeen Ablaye Wade bi mu fi jógee ba bi mu delluwaatee di ñëwaat
bi muy dellu siwaat Sénégal di ñëw te boobu fekk na mu wàcc bi mu dikkee xale yi dañ ko maam ñoo juum maam danoo juum baal nu àq ndax xale yi am ci moom cofeel xam ne def nañ njuumte. beneen bi ci des xale yi fi ñu toll boo xoolee benn liggéey amuñu ko xale yi ci ñaar yi la nekk wala côté yi la nekk xale yi TikTok la nekk wala ñu nekk ci nu mu tuddati Snap ñenn ñi dawal Jakarta xale yenn yi nga xam ne jàng nañ alxuraan ak as néew ba am kii ba génn lu ñuy def lasaraar la ñuy def affaire ñaan ak jibar. beneen bi ci desaat mooy boo awoon ci mbedd mi tey xale yi lay tàllal loxo di yalwaan kenn xamul nu mu toll. ñenn ñi ci réew mi leen dëkk ñenn ñi bitim réew seeni waajur ñoo lott amuñu ñu génn ne benn solution lañ am mooy yalwaani lañ am. ñi ci ñàkk solution sax dañuy dem ñoom di sàcc ka agressé ka def yu kenn xamul. ñeneen ñi ci des nga xam ne dañoo jàpp ne ñooy ñi ci gën a am jom ñoom dañuy wax naa barça mbaa barsàq dugg gaal gi. yooyu nag am réew bu melee noonu nag ak jaaxle daf ci am te Ablaye Wade mii daf daan wax ne wan ma sa goney réew ma wax la sa ëllëgi réew wan ma sa goney réew ma wan la sa gënney réew. boo xoolee tey réew mi fi mu toll daanaka mën nañ ne li desaat ci réew mi jàpp naa ne gone yorati mag yorati réew mi loolu moom jàpp naa ne gaw ma ne dina mën a nekkati ay gone rek dem ba gone nekk président mag nekkati président loolu buñ ko aasewut woon tamit jàpp naa ne mënatut a nekk fi ñu toll kay ñi koy yorati après indépendance ndax xale yi ñoo jël décision nangu seenam réew jël seenam réew dellowaat ko mu nekk gone gu ndaw nekk waxambaane mën leen a sarwi dara mais réew moo xam ne dafa màggat ba mënta sarwi nit ñi dara mënta def dara amul ay conseil amul kàttan amul xalaat moom réew dañ ko bëgg a jël. loolu li la ciy won firnde rek mooy xale yi nii ñu ànd ak Ousmane Sonko boo xoolee tey président Macky Sall day wax xale yi ne leen dinaa leen defal nangam dinaa leen dig te yor na doole ci yor kàttan gi am moyen mi taxut xale yi teewut gone yi won ko ginnaaw. Ousmane Sonko day dig xale yi da leen naa suma toogee dinaa def nangam dinaa passé système bi dinaa ko changé dinaa def nii dinaa fexe ba nit ñi di liggéey dinaa fexe ba Sénégal évoluer dinaa fexe ba Sénégal loolu rek nit ñi ci leen ko gëmee ba topp ko gëm googu yamunu ci gëm ko noonu rek waaye dañoo dem di ko firndeel waxtu wu nekk. barki dem boo njaay bi Ousmane Sonko laajee pour lu mu campagne ak lu mu def nemmee ko tuur 333 millions dara jëlee nañ ko jox ko. boo xooloon tey meetingu tayam bi xoolal la fa daje ci xale xoolal lu ko jiitu meeting yi doon am campagne bi amoon ci député yi ci nawet bi dañuy dem ci koñ mu lëndam di taw xiin ñu nekk ci naaj wi nekk toog Ousmane Sonko yenn saa yi day wax ne 6 heures dina ma fekk dëkk sàngam ñu dem ba 3 heures du matin 4 heures du matin mu tardé ñëwul xale yi kenn du découragé ni taxaw di ko xaar ak jigéen yooyu nag sëñ bi jàpp naan ne wax dëgg yàlla loolu manque communication am na ci ak ñiy liggéeyal président Macky Sall ndax xam nga tey boo xoolee lu mel ni Snap loolu xam nga ne du métier xale dawal Jakarta te ñoo ñëpp recevoir woon na leen Jakarta ban ay xale bu am avenir ëllëg di nga nekk ci ay Jakarta xanaa da ngay dawal Jakarta dëgg la ñàkk pexe moo leen ci dugal mais loolu du pour sa xale ëllëg te dafa am kenn ku waxoon ne réew mu ma dem bu ma demee li may xamal ne réew mu kii la réew mu avancé la wala réew mu développé la ci ñett yi dinaa ko ci natt su ma demee ci dëkk ba fekk gone yi ndaw yi ma fekk leen ñu nekk ci mbedd mi di taxawaalu xale yi war a jàng damay xam ne réew mi amul avancement. nee na su ma gisee ñi nga xam ne seen xel yi dafa manqué danoo dese ma gis leen ci mbedd yi damay xam nag réew mi du réew mu développé bi ko ñetteel nee na su ma gisee courant bi ñu koy jaarale ci mbedd mi damay xam ne lii ci kaw damay xam ne lii du réew mu développé ci du kenn du ne réew développé na ci matière déw mais ci xalaat ci esprit réew moomu développé woon ndax xale boo xamante ni ak ñoo xamante ni waroon na noo mën a servir réew mi leneen. beneen bi ci desaat boo xoolee tey lu mel ni xale yi ci wàllu li nga xam ne li ma wax nii tey xale yi nga xam ne tey fi ñu toll maanaam ci jàng mi ñuy def di jàng xale yi tey boo xooloon tey téeméer bu jóg gàddu ay saagam di jàng daanaka ñett ñoo ciy réussir ñett barki dem rek maa ngi gis xale yi mbuur yi ne duñu jàng ndax seen programme bi ñu leen indil dëppoowut ak seen aada ba ñetti fan ak ñeent dañ koo geraw
stade bi gën a rëy Macky Sall xale yi la tabaxal li gën a rëy ëpp valeur ci Sénégal bokk na ci stade bi mu tabaxal xale yi bu nu lekkut naanunu fan lan tale di dem di sport te sport dafa ak wàllu lu jëm ci foo ak dundal bakkan ak yooyu dafa am yu koy def réew yi nga xam ne réew tubaab la danoo liggéey seenam réew tabax ko ba réew mi ne nocc ba nga xam ne amatuñ benn programme pour ci seen réew ñu ne nag nañ féexal seen xol moo tax ñuy tabaxi stade ak di xëy di fecc ak tëgg ak woy ak yooyu ñu nekk ci mais koo xam ne yow tabaxagoo defagoo dara tàmbali naa da ngay fo da ngay fecc da ngay woy kooku jàpp naa ne yéegéen te yii xale yi di liggéey muy diggante Sinaab ak Jakarta ak TikTok ak nekk ci kii beeg yooyu yëpp xale yi nekk ci benn ministre boo xam ne sa dooma nga ci loolu amul ndax parce que xam nañ ne li amalut njariñ xale yi nag ñàkk nañ fu nu mën a dem amuñu fenn bu ko defee ci yooyu lañ nekk. beneen bi ci desaat mooy ni ma ko waxe woon léegi rek ne bu dee ci wàllu njàng mi te njàng dafa am solo ci xale dafa am solo cim réew ëllëg gi réew ak réewu ëllëg jàng ñoo koy yor mais du fubal du fecc du woy du tëgg du taasu du TikTok du Jakarta du kii li koy yor mooy ëllëg xam-xam mooy dese am réew ba ci fii nu toll ëllëg yàlla sax ñi muy wàcce réew mi ndax yàlla bi muy wàcce alxuraan kaamil bi lam ci njëkk a wax mooy iqra jàng leen fu ñuy jàng ci sa turu borom jàngal ci sa turu borom bul jàng ci turu science bul jàng ci turu kii waaye jàngal ci turu sunu borom turu sunu borom mooy lan mooy yéenee tabax sa réew tabax bu baax. daal li nga ciy bëgg a wax yépp daal vraiment xam naa ne changement jot na sëkk nag xale yi nag ñoom toll nan boo xoolee Ousmane Sonko mi tey xoolal meetingam bi xoolal tey li fa nekk ci nit xoolal nit ñi te joxu leen dara ñooy paasal seen bopp ñooy indi seeni tiset ñooy indi seeni kii ñoo dajale seeni xaalis te 300 nangam millions yi xale yi dajale ay juróom ay ñetti dërëm di ko dajal am ci kun am yaakaar benn conseil rek ngay am ci Ousmane Sonko Ousmane ngal la lillahi wa rasul wala xale yi yóbbu pale bul war xale yi mukk bul war xale yi mukk lillahi wa rasul bu la ko dara àdduna jaral bu la ko dara àdduna jaral ay nit dañuy wax wanaa sama bakkan laa ci teg ñii di jooy nga gis rangoñ ñi di ko gis loo xam mosu koo gis ci kenn xale yi di jooy ñenn ñi dugg kaso ñenn ñi di dem fenn ñenn ñi di kii loolu na nag ñu def ko ngir yow am ci yow yaakaar jooju ngalawaay bul ko tas ngalawaay bu la yàlla yóbboo ci réew mi ci bopp ca pale ba xamal ne yow loolu ñuy wax nit ki jaamu askan wi yow jaamu askan wi nga war a tudde sa bopp président bi nay wooyee sax wala nguur wala nangam sax baat yooyu da nga ko war a dindi da nga war a wax ne man may mbindaanu askan wi na ma ñëpp di wooyee mbindaanu askan wi na ma ñëpp di wax jaamu askan wi na ma ñëpp di wax saydul xaw mi xaadima ko mbokk yi ñu ngi taxaw fii di ñaan yàlla may nu wérug yaram ak wérug diine te may nu mujj gu rafet te may nu wërsëgu yaatu booleel nu mujj gu rafet asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Tanim TV nekk seen chaîne YouTube bu bees ñu jagleel ko wàllum xibaar lépp lu ngeen yittewoo ci ay xibaar moo xam société politique économie ba ci biti réew lépp Tanim TV dina leen ko jagleel wàllum diine it dina am ay émission yu am solo daw leen gaaw ngeen abonné wu ci chaîne YouTube Tanim TV yéen rekk la fi nekkar ngir ay xibaar yu wér te wóor